bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala atrafil xalqi seydina wa maulana muhammadin alayhi salaatu wasalaam. comme niñ ko xamee tey ñu ngi bëgg barkeelu ci benn saar bi nga xamante ni mooy suuratul fatiha. Fatiha li tax ñu tudde ko Fatiha moom mooy ubbi alxuraan. Fatiha nag bari na ay ngëneel bi ci nekk mooy nit ki buy julli ràkk bu mu julli da sa war a tari Fatihatul kitaab, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa toogoon nag benn saxaabaam bu ni wax Ubaada ibnu Saamit ñuy waxtaan. yonente bi ni ko yaa Ubaada laa salaata liman lam yaqraa bi faatihatil kitaab. mu ni ko nit ki bu jullee te tariwul faatiha ràkka bu mu julli baaxul. kon faatiha moom mooy alxuraan. faatiha nag nekk juróom-ñaari aaya tënk lu bari. kon ni yàlla wàcc alxuraan ci weeru koor moo tax kon tey waxtaan bi ñu ni nan jéem a tafsir leeral dara ci sootu faatiha. faatiha moom mooy ubbi, ndax yàlla dafa ni bismillahi rahmaani rahim. mu ni bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla. yàlla moomu arrahman mooy yërëm jaami nekk ci àdduna bi yépp, jullit bi ak ku nekkul jullit. rahimi mooy yërëm ñi ko daan jaamu ci àllaaxira dugal leen àjjana. yàlla na nu yàlla boole ci groupe boobu. alhamdu mooy cant. cant nag ñeenti xaaj la, te kin war a cant moom mooy yàlla. ndax boo jàngi alxuraan yàlla daan lillaahi mulku samaawaati wal ard. yàlla dafa naan suuf ak asamaan man yàlla maa ko moom. kon yàlla rek moo yooyu sant. kon nit ki yàlla rek la war a sant. moo tax yàlla bëgg boo lekkee ba pare na nga sant yàlla. boo tëddee nelaw ba yeewu na nga sant yàlla. boo duggee sa oto ba wàcc na nga sant yàlla. lépp looy def rek boo ko paree na nga ni alhamdulillahi rabbil alamin. moo tax yàlla nee na su ma la tusalunna yawma izin ani naim. kon doomu aadama bu yamal xiyaamee yàlla da koy laaj xéewal yam ko defaloon. même boo tëddee di nelaw sax nga yeewu na nga ni alhamdulillahi lazi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nusuur. nga sant yàlla, ndax période bi nga yeewoo am na ku yeewuwul. période bi nga tëddee di nelaw ci jàmm am na koo xamante ni jaam la comme yow, doomu aadama la comme yow, mais ba muy nelawul ci jàmm. kon nit ki dafa war a sant yàlla. kon alhamdu sant lillaahi ñeel na yàlla. yàlla moomu rabbil alamin mooy borom mbindeef yi. mbindeef yépp yàlla moo leen moom. ni yàlla moomi mbindeef yi nag doomu aadama mbindeef la. lu nekkul doomu aadama tey nokki, moo xam nga nekk ci jéeri ji wala ngay naaw wala nga nekk ci biir géej, loolu lépp ay jaamu yàlla lan. loolu mooy rabbil alamin. yàlla moomu arrahmaani moom mooy yërëm jaami nekk ci àdduna bi yépp. moo tax nga xool buy taw
yàlla buy jël asamaanam ndox di si génn muy taw si tool yi yàlla du xool tool bi jullit bi moom du xool tool bi jullit bi moomul yàlla day tawandoo fépp ngelawam sax yàlla bu koy partagé da koy partagé si àdduna bi yëpp ak xéewalam kon loolu moom mooy rahman rahim nag yàlla mooy yërëm ñaka soob sa alaaxira moo ñu ko daan jaamu yaan si yàlla boole yàlla moomu maaliki yawmi diin yàlla moom bis penc bis ba yàlla di fay jëfi di fay jëf yu baax yi di fay jëf yu boni yàlla nee na boobu maaliki yawmi diin boobu man rek maa fay buur keneen du fa nekk buur mooy maaliki yawmi diin ñu bàyyi si xel kon doomu aadama lépp lu mu def si àdduna bu yamal xiyaamee suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni moom mooy fay jëfi yàlla mooy fay foofu jëfi mooy maaliki yawmi diin kon nga xam ne kon doomu aadama lépp lu mu def si àdduna rek suñu borom subhanahu wa taala da koy fay fa in kaana xayran fa xayran waaye nag wa in kaana sarran fa sarran du fekkee jëf ju baax la lu mu tuuti lu mu rëy yàlla da koy fay du fekkee jëf ju safaan la ju bon lu mu tuuti lu mu rëy yàlla da koy fay moo ñu ne sunu borom xeebul yéemul loolu mooy maaliki yawmi diin iyaaka nga ni ko yow yàlla yow dong yow kase naabudu yow la ni jaamu ndax am na ñoo xamante ni dañuy jaamu lu dul yàlla am na ñuy jaamu ay xeer ñii di jaamu jant ñii di jaamu ay weer ñii di jaamu ay suuf ñii di jaamu ay nag yow nag boo nekkee jullit nga nekkee iyaaka yow kase naabudu la ñuy jaamu moo tax ba ngay julli suba ba nga xunootee nga ne ka allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika nga ne yow leen gëm wa natawakkalu alayka kon yàlla moom la ñu gëm nga ne iyyaka na'budu ndax ku jaamu ku dul yàlla perte nga mi ngi mel ni tey weer de nga dem ci benn société ñuy fay ña fa doon liggéeye te yow liggéeyoo fa boo ñëwee duñ la fay kon jullit bi bu nee amana dafa war a jaamu yàlla rawatina tamit ci weeru koor bii ñu nekk ak lu dul weeru koor mooy iyyaka na'budu nga ne ki yow yàlla yow kase la ni jaamu yow rek lanu gëm mooy iyyaka na'budu yow rek la ni jaamu waaye nag yow rek la nu gëm nga ne ki tamit wa iyyaka yow yàlla nasta'inu si yow kase la ni sàkkoon ndimbal xam nga kañ ngay xam doomu aadama dañu la booy wéeru na nga wéeru si yàlla ndax boo wéeruwul si yàlla ka nga wéeru mën na la jëkkër génn àdduna wala ka nga wéeru ka la doon defal mën na xëy amatul lu mu la defal problème daa di am moo tax kon ñu baax ñëpp bu ñu wéeru dañuy wéeru si yàlla mooy wa iyaaka yow kase nasta'inu la ni sàkkoo ndimbal ndax ndimbal bi ne si biir géej mooy xéewal yi nekk si géej te doomu aadama di ko dunde yàlla moo ko moom même animaux yi juru kër yi lu mel ni nag gëléem xar bëy ba si ginaar ak yëpp ñuy lekk ay xéewalu yàlla la kon si yàlla lan war saa kon ndimbal ba si sax suuf si boo jiwee mu sax yàlla moo ko saxal mooy kon wa iyyaka nasta'inu yow yàlla yow kase la ni sàkkoo ndimbal ndax ku sàkku ndimbal si yàlla doo am problème mais ku sàkkuwul ndimbal si yàlla bis dina ñëw nga daal di am problème kon mag ñu baax ñi yonente yi ñëpp dañ doon sàkku ndimbal yàlla nga xool yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam ba ka Kanaan jëlee di ko sànni si biir safara si Ibrahima saalitul dafa xam ni kaka takk pour sànni ko si biir safara si mu lakk ko jaamu yàlla la te ki ko mën a sëbe si biir taal bi yàlla kese la moo tax ba nga ko jëlee sànni ko sa safara sa yàlla ni xul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman
ala ibrahim yàlla ni safara bu lakk ibrahima mais seralal ko seddal ko bu ànd jàmm kon ibrahima kon dafa wéeru woon si borom bi subhanahu wa taala mooy wa iyyaka nasta'in moo tax olof yi nee na sax même diggante am ak indi bu si yàlla duggee rek ñàkk xañ na fa am ma jox la 1000 francs yi nga dem bay jël man la bàyyi ko sax ba suba yàlla nee na maa fa jaar yàlla nee na ku ma wërsëgal nga am waaye ku ma xañ nga ñàkk mooy wa iyyaka nasta'in nga ne ko yàlla ihdina ñoo ngi lay ñaan nga jubal nu siraatal mustaqim sa yoon bu jubbi doomu aadama jub rek lay ñaan yàlla ndax saxaaba ba mu ñëwee si yonente bi ni ko daal dama bëgg nga wax ma benn baat boo xamante ni boo ma ko waxee du ma laajati kenn du ma demati si kenn di ko laaj du ma ñëwaat si yow di la laaj yonente bi dañu ko woon waxal amantu billahi sumastaqim waxal gëm naa yàlla ba pare nga daal di jubal kon doomu aadama ñaar yooyu kese gannaaw ba nga ne amana billahi gannaaw ba nga gëmee yàlla sumastaqim na nga jub kon nit ki bu jubee mooy lépp lu mënti def même bu dee safaan la jubam mooy tax du ko def parce que jub rek moo la mën a dimbali si yooyu mooy sumastaqim moo nga ni comme yow ba ngay julli nga ni yàlla ihdina siraatal mustaqim maa ngi lay ñaan yow yàlla yow mi am jub nga daan mooy jubal si yoonu jubbi yoon boobu moom mooy siraatal lazina mooy yoon bi nga xamante ni an'amta alayhim si la sa xéewal yi nekk yàlla nag ay xéewalam yaatu na mina nabi ulaayka lazina an'ama allaahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa suhadaaw yàlla xéewalam moom la xéewalee yonente yi xéewalam moom la xéewalee woy dëggu yi si xéewalam tamit si la yàlla xéewalee ña sahiid moo ñu daan xeex ngir lislaam am doole ngir lislaam jug yàlla nee na si xéewalam googu la yàlla xéewale ñëpp mooy nga ni ko an'amta alayhim yàlla maa ngi lay ñaan nga xéewalal ma kon yàlla xéewalam mooy si àdduna sa affaire baax xéewalam tamit mooy sa àllaaxira sa affaire daal di baax mooy an'amta alayhim nga ne ko yow yàlla xayril maxduubi yow yàlla maa ngi lay ñaan bul ma mere maxduub nag yahuudi ñoo ko moom ndax yahuudi ñoom la yàlla yónni yonent yàlla Musaa ñëw jàngal leen tawraat ñu xam la nekk te tawraat Musaa firil leen ko farañ fàcce leen ko moo tax ñoom yàlla muunal xaq xam nañ dëgg gi nekk ci tawraat waaye jëfandu ko nga ni kon yow ba ngay julli nga ni yàlla xayril maxduubi bul ma mere nga ne ko tamit yow yàlla wala dooliin maa ngi lay ñaan bul ma réeral nga ne ko yàlla maa ngi lay ñaan nga bañ maa réeral comme ni nga réeral la woon nasaraani ndax nasaraani tamit yàlla dafa yónni yontu yàlla Isa ñëw jàng leen injil nekk dëgg ñoom ñu jël la injil waxoon si lu baax daa koy soppi daal say def la leen arrangé wul ñu daal koy dindi kon loolu mooy fatiha kon fatiha da ngay dégg sax olof yi naan ku mënul ku mënul sootu kaafirun naafiqa nga man la déedéet ki mënul fatihatul kitaab kay moom moo nekk naafiq ndax fatiha jullit bu nekk da ko war a man ndax boo ko mënul ràkk boo julli du baax kon fatiha moom mooy alxuraan loolu la amoon lu ñuy leeral si fatihatul kitaab mu nekk saar boo xamante ni bëri na ay ngëneel xam naa du fi xaj sax pour ñu koy gën a décortiquer digga kii te comme émission bi si fukki minute kese lay nekk ñu war koy tënke noonu tey nag émission bi ñoo ngi ko tourné suñu kër tey ki may jëkk may dédicace mooy soxna amaanatullaahi moom laa may dédicace bi ak Xadi Fay mi nga xamante ni mooy roon écran bi ak aseetu muy assisté di ñaan yàlla defal dégg ak topp koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujj koor ñu ngi ñaan yàlla koor gi lépp lu si jaamu mar buñ si mar yàlla bu mu nekk neen xiif gun si xiif tamit yàlla bu mu nekk neen yàlla fay koor gi ñu fekke ko ay ati at covid 19 bi comme ni ma koy waxee chaque émission rek
ndax lu ay di jàmbat ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ko fi yàlla jële yàlla na ko fi yàlla jële àdduna bi yëpp nekkaat ci jàmm ak salaam wa ma zalika ala llahi bi azizin yomb na subhanahu wa taala yaa nag yàlla def hadaakumullahu najaakumullahu afaakumullahu allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin Counting double digit thousands.